émission yeete tey dafay indi seede yi ñu Papis Kane di baykat buy nekk fee ci dëkk bu naan Tekkan ca Mauritanie indi loon ci semence yu nga xam ni jaayoon nañ ko te Solivo di ko indi fii ci Sénégal. waaw Mass ça va na def ça va bien ça va alhamdulilah bien kii tomate yi prochaine récolte bi incha allah naa ko photo ma envoyé la ko quoi keroog gars yi dañuy indi woon rek pour tester rek lu mot ay 10 caisses dafa egsi rek taxawul sax nit yi giiroo ko yëpp benn yoon comme ça fait que aw ma temps pour j'ai pas eu le temps pour photographe ba bi may ñëw fekk gars yi jël nañ ko yëpp oui parce que macha allah qualité ñeneen qualité dafa baax quoi tomate bu dëgër la te dafa rafet quoi oui léegi xam naa prochaine récolte moom mooy gën a bëri quoi incha allah léegi la ñu commencé récolter tomate bi mais kii darina bi ne concombre bi keroog la si defoon rek benn sachet pour tester ko et puis toppatoo wuñ ko bu baax sax dañ ko kii noonu rek def ko de côté mais dafa jur macha allah ay concombre yu rëy a rëy rëy waaw bi ma koy indee sax gars yi nee nañu est-ce que lii concombre la dafa rëy de trop ba mu xaw a nuur ak courge yu mag yi finalement léegi xam naa ba prochaine kii bi daa si jéem a jël lu xaw a tane tuuti def campagne mais ansal bi moom incha allah daa ci commandé incha allah ansal bi moom maa xal la man kam remarqué naa moom semence su séminis yi seen semence moom macha allah qualité bu baax na même soble takkaye bi ñu ngi léegi keroog lañu pépinière kii bi léegi def nañ ko daa ko répliquer bientôt waaw dañu ko bëgg def campagne été quoi parce que takkaye moom mun na traverser été bi loolu mooy avantage parce que daaw loolu laa defoon quoi période boo xamante ni yeneen soble yi du ñu dem moom laa koy def quoi waaw incha allah lu ci monti doon su ma récolté rek naa la envoyé image ko